celle-là. Football imam billé qui se fait bégué l'air à l'nelep. Tabarak Allah, ni suñu borom lënkelé mbir yi yawmul arafa ci ëlëk sa di tabask di yawmul ziyar la wax di tudde nañ ko nonu yi ziyar lan ziyar baytillahi al-haram dem ziyare di kaabata allah neena ñi nga xamne nekkuñu fo won li nga xamne moy seen wajib modi wor yalla baxé len djegal len namu djegalé wa arafa néna yit fa tabarakallah ci ëlëks muy tabaski ñu waré rendi santé ko suñu borom ñu yégué len fu mu yégué wa arafa ci walu djegali bakkar et ba ci ñent fan yi ci top yit takbir yi de ko lënkelé ak ñi nga xamné yit ñay dëkki minnam yalla yégué len ci baxam gogou ko mu yégué ñoñalé amna lo xamné nit ku nekk dafa am loy doylo ak koy doylo tabarakallah yalla ñu yalla bolé nangul ñun ñëpp té yalla baxé ñu gindi ñu déppé xol yi léralal ñu ba ñu gis li dëgg ñu sax ci ila yawmi qiyamati assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh ahmed tidiane baye